Aha, Omzia Tororo, artiste polyvalent d'origine sénégalaise. Man damay xàtti justice am tamay seetala dig bi dafay gën di yéeme rek may gën di aalu meen loo fekkee lu ca démb woon bu nekk li ma meen superman jantal meen ñor di président yi nii lu bët di gën di yéeme fis may gën di naaw ci moom di yéeme woon ci seeni bët la fega laaj ñu weer li ko ci baar ma jaxe woon sa maam ca démb woon laa gis ci gént banque wax ko teg ko tey lu leer lu kaari ci biir gis ci man ba jox ma cër ci kaay du mën a ñoom ci aar bi aatu man nga feeñ na maa ngi nee ko maa ngi Mommy, I got it all in that way. Say my name, if you gotta go the ball. Come on, it's got it all in that way. Say my name, if you gotta go the ball. Come on, mother kind of here, my captain guy. Baba nekk ak gis sa mbaay ngoon di ko sa bopp amataan na ñi ko toog fi fooba lu maa ngi falaat kii di falaat sama ere ni Sadio Mané Messi bul ma foog seen kaay romb naa ne léegi maa ngi una gis nga fi may fël taara bi lépp lay fooy wala jéegi wala kii di si bànnee la man duma ñan ndax romb naa seen xale maa ngi jekk ku ma loole reer bëgguma damay foo maa ngi fi di falaat samay ñoon lay frapp ba xaji di ma ngoo man su ma neexee damay track tout clip lay track tak seen trace amul trace dañuy tekki ñun te tekki dénge comme ça ñu dinañ tekki ñun ngeen de fode don de dénge gis ci man ñu pro gaay ma lo panzer ñu ma ma waane démb lañ ma noome xati biri mbuuti ci la yaa ngi ci seen boy bu ndaw di riime li ñu teg di kaare toogu suuf di ceere toogu suuf di ceere come on you got it all in that way say my name, you gotta go the ball. On my name, it's got to end up the way. Say my name, you gotta